mbokk yi monsieur Cheikh Diba ministre de l'économie des finances et du budget jox na Touba ca kanam téeméeri moto pompe ngir jàppale leen ci taxaw gi nga xam ne ñu ngi koy taxawu askan wi ci nawet bu mbokk yi moto pompe yooyu nga xam ne moom la ñuy dugal ci kër yi ngir jàppale leen génne ndox mi waaye boole na ko ak 20 rouleau ak juróom yoo xam ne téeméeri mètre la ak 10 rouleau yu 30 mètres kon Cheikh Diba ministre de l'économie des finances et du budget Touba ca kanam jot nañu yóbbante bi ñu ngi lay sant di la gërëm mbokk yi yoon waa ngi nii jàppale Touba ca kanam mooy jàppale dëkk bu sell bi ak askan wi rawatina ci jamono yi mbokk والزهد والورع في الدهور ومسكن الغفران والرشد والعفان والرضوان